asalaamaaleykum mbokki internet yi dal leen ak jàmm Sen Sport 221 Bayern Munich match nul na tey jii njëlbeen bi yoon ñu gis ko mu rotal ay poñ bi ñu dooree saison bi ak léegi moom matcham yëpp da ko doon gagné wala ñu gis ne fukki match ak juróom-benn la tegle woon lépp mu dal di koy gagné 16 match 16 victoire waaye nag loolu mel na ni fi lay yem maanaam loolu dakkandi na match nul la am tey jii kon ci joŋante googu doon dox digganteem ak Union Berlin. mu doon match boo xam ne sax mënoon na ko ñàkk Bayern na kon tey jii dañoo gis ne ki nga xam ne mooy Harry Kane moo dugal ak Luis Diaz muy ñaari joueurs yi gën a nekk en forme jamono bii ca équipe boobule voilà maanaam ba tey jii nag unbeaten la kenn dooragu ko maanaam waaye nag day li nga xam ne mooy victoire yi mu doon teg la moom fi mu ne dakkandi na Nicolas Jackson nag dugg na ca match ba bi muy waaj a jeex wala ba mu jeexee ndax 88e minute ci la dugg ca match ba waneegul xëy na loo xam ne war na mën a tax coach bi jox ko temps de jeu bi mu soxla ndax Harry Kane mi mu ko seqal moom dafa ne ci forme yenn match yi nga xam ne dañ leen di boole ñoom ñaar Jackson duy faral di def match xëy na lii moo gën a tax kon ñu dal di koy bàyyi ci banc bi ba match bi des ñaari simili ñu koy soog a dugal waaw kon moo ngi noonu Union Berlin tey jii def na lu jafe ndax Bayern bi ñu tàmbali ak léegi képp ku mu mos a dajeel équipe bu mag ak équipe bu ndaw a ci yam ñépp la dal di dóor même Arsenal bii nga xam ne jamono bii mooy lëmbee Premier League bi sax bi ko Bayern na jàppee doyul waaye nag kon moom li nga xam ne noonu la fasee jom ba génn ci ak match nul loola nekk na loo xamante ni mën nañu jàpp ne jaloore ju rëy la voilà léegi nag ñu gis ne ci li nga xam ne mooy Bundesliga boobu Bayern moo wéy di ko jiite waaye nag day ñu gis ne am na ci équipe yoo xam ne tey ji ñoom it wane nañ seen bopp ku ci mel ni Bayer Leverkusen nga xam ne juróom benn bal la dóor tey ji 6-0 voilà la dal di dóor ñoom waa Bayer Leverkusen Heidenheim la dal di dóor ba Dortmund dafa dal di match nul kon moo ngi noonu Bayern ba tey ji mooy wéy des ci li nga xam ne mooy bopp classement bi ak 28 points maanaam juróom benn poñ dox na digganteem ak deuxième bi nga xam ne mooy RB Leipzig mooy loolu ñu gis ne kii di Jules Koundé dafa am li nga xam ne mooy gaañu wala ay méttit yu muy yëg ba tax ne ñu gis ne match bi nga xam ne Barça war na ko am ni ki suba jàpp nañ dina ko daal di wuute ndax entraînement yi nga xam ne tey jii Barcelone doon na ko amal yëggaliw ko moom Jules Koundé dafa xaaj entraînement yi dem ndax kat li nga xam ne mooy ay gaañu yoo xam ne am na ko wala ay méttit yoo xam ne daal mu ngi koy yëg ba tax na fi mu ne nii jàpp ñu ne dana bokk ci match bi Barça war a am digganteem ak Celta de Vigo amagul nag benn xibaar bu officiel ci ne du bokk maanaam ndax forfait na am déet mais njortu nañu ne du ca bokk ndax kat li nga xam ne mooy gaañu boobu nga xam ne am na ko tax ba tax mu xaaj li nga xam ne mooy lii di entraînement yi dem yoonam moom kooku di Jules Koundé Manchester United doon football tey ji xam ngeen digganteem ak Tottenham match bu neexoon tey ji nag ñu match nul 2-2 Manchester ba tey mu ngi góorgóorlu gars yi gannaaw bi nga xamee ne kat dund na fi jafe-jafe yoo xam ne jàppoon nañ ne du ci génn mukk waaye temps yi moom waxul dara Manchester bu ñu bàyyee xel gis ngeen ne démb annoncé nañu ne ñoom ñoo am équipe bi nga xam ne voilà meilleur joueur ci la nekk ci li nga xam ne mooy weer bi ñu nekk voilà wala weer bi ñu génn muy kooku ñuy wax Mbomo moo nekk play of the month ca Premier League naka noonu it seen coach bi nga xam ne ñu koy wax Amorim moo nekk coach bi gën a ràññeeku ci weer wi kon xam ngeen ne Manchester mu ngi ci yoon léegi nag tey jii mu dajeek Tottenham voilà jàpp ne xëy na dina ko wàccee te sax Tottenham tànk yooyu la taxawee woon waaye nag dafa mujj am match nul ndax Manchester tey jii sax moo njëkk a dugal kii de Bryan Mbeumo moo dal di dugal ci 32e minute waaye nag ñi di waa Tottenham dal di ñëw dégg nga maam égaliser ci 84e minute Mathys Tel moo égaliser boo match baa nga ñëw jeex si ñu teg ci juróom benn simili jàpp juróom-ñaar 91e minute maanaam ci temps additionnel bi kooku ñuy wax Richarlison dal di ñëw dugal ñaareelu bit ba waaye daal balaa ñuy jeexalee match bi ci li nga xam ne mooy dernière minute ñu dal di ñëw égaliser De Ligt moo dal di ñëw égaliser pour Manchester United léegi nag ñu gis ne kon 2-2 boobu nga xam ne am nañu ko ñoom waa United am na solo lool ci ñoom ndax victoire xëy na la ñu doon wut mu jul sutti waaye nag delluwuñu ci li nga xam ne mooy jafe-jafe ya maanaam jël défaite te loolu bu amoon xëy na mën na bañ a gën ci ñoom kon fi mu ne nii Manchester mu ngi ci 7e place toogaa yëpp négandeku ñu xool yeneen match yi nga xam ne war na am ndax Chelsea ak yeneen équipe yi nga xam ne ñoom la tollool ñu ngi war a ñëw jouer ñoom itam voilà loolu yëpp dinañu xool ba xam bu loola bu yesoo ana ci ban position lay nekk waaye daal li nga xam ne mooy match nul tey bi am na solo trop Mbeumo temps yi mu ngi ci forme dëgg day dugal di passe di def lépp fi mu ne nii mooy joueur bi gën a xarañ ci équipe boobu di Manchester United Pape Matar Sarr ñu fàttali leen tey ji titulaire la woon ci match boobu la def na match bu baax moom itam voilà moom nekk joueur boo xam ne match bi yëpp la daal di football léegi kon Manchester United mu ngi ci 5 match yu mu tegle te ñàkkul ci benn loolu gars yi xam ngeen ne ndam la 3 victoire am na ko ak li nga xam ne mooy 2 match nul voilà Manchester United léegi nag am na match yu ñëw ci kanamam yoo xam ne xam naa ne du yomb ci moom ndax Everton la war a am bu ca jógee war a am ñii di waa Crystal Palace ñaari équipe lañu yoo xam ne day ay équipe lañu yu desee am doole maanaam ay équipe yu ndaw lañu waaye nag xam ngeen ne Everton ren ak bu daaw du benn ren dañoo am Grealish am Man Ndiaye voilà am quelques joueurs yoo xam ne di nga maam am nañu xarañ tey ñenn ñi expérimenté nañu lool ak Gana Gueye bu ne ci forme sax nañ ci ñëw léegi waaye nag war a am Crystal Palace ak Ismaïla Sarr bi nga xam ne temps yi ñoom itam neexaluñu benn équipe bu mag kon loolu mooy ñaari match yi ñëw ci kanam waaye nag tey ji match su tey boobu nga xam ne United am na ko gis nañ ci ñu wane ci li
li nga xam ne mooy efficacité gu mat sëkk ndax kan match bi ñoom bëri wuñu li nga xam ne mooy occasion de but maanaam match bi joué nañu ko ba mu jeex waaye li ñu am ci tir cadré yëpp ci 2 rek lay toll man sa seex 2 tir cadré la am ci match bi yëpp moo daal di koy dugal loolu nag mooy efficace dëgg nag voilà xam naa ne daal tir cadré moom néew na lool waaye dugal nañu yëpp waa man sa seex United. Everton tey ji doon football Gana Gueye moomu nga xam ne tey ji wax naa ne voilà daane ci forme ndax muy dugal bariwut mooy match yu rëy lay def te li muy mage nag moom dafay faral di jouer match yi ba mu jeex 36 ans am na ko dootul gune xam ngeen mais ba tey ji Gana Gueye tey la gën a dox mooy njëkk a dugal tey ji ci match boo xam ne Everton doon nañu ko am voilà bit bi njëkk ci match bi Gana Gueye moo ko dugal dañoo door Fulham 2-0 moom moo dugal bit bi njëkk ci li nga xam ne mooy 45 plus 4 minutes maanaam ci temps additionnel bi laataa ñuy dem ci mi-temps bi waaye nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Keane dal di dugal li nga xam ne mooy deuxième bit muy Michael Keane bi nga xam ne seen défenseur la moo dugal ñaareelu bit bi kon 2-0 la Everton bu Iliman Ndiaye dal di door ñooñu nga xam ne ñoo di waa Fulham Iliman Ndiaye moom itam titulaire la woon gannaaw li nga xam ne mooy gaañu-gaañ bi mu amoon tey ji joué na match bi yëpp sax moom remplace wuñ ko kon moo ngi noonu moom ak Gana Gueye yëpp dañoo joué match bi ba mu jeex Chelsea Football Club nag seen joueur bi nga xam ne ñu ngi koy wax Axel Disasi moom mel na ni daal moom ay jafe-jafeem kanam la jëm waaye amul tànki ginnaaw ndax kat dañoo gis ne moom fi mu ne nii ca gone ya lañ ko boole di ko football loo foofale voilà bu ñu sukkandeko ci taskatu xibaar yi Chelsea daal dañ ko yóbbu ci li nga xam ne mooy équipe bu gone ya mu titulaire contre équipe bii Reading lay joué voilà moom muy titulaire foofale moom kooku de Axel Disasi bi nga xam ne moom maanaam buy joué ci mag ñi rek da ngay jàpp ne du sax seen morom ndax moom rëy na gudd na macha allah am na doole kooku buñ ko yóbbee ci gone yi dama du leen gaañ dama ragal mu gaañ leen sax en tout cas fi mu ne nii toroxtaange gu mat sëkk ci la nekk jamono bi toroxtaange gu mat sëkk Chelsea soxla wuñu ko mel ne ni ndax booletuñ ko ci seeni projet daaw deuxième partie saison bi dañ ko appelé woon ren ji gis ngeen voilà transfert yi ñëw na ba jeex amul club boo xam ne xëy na yitte woon na ko wala déggoo nañu pour mu dem fi mu ne nii nag moom ba sax du fa toog waaye ca gone lañ ko yóbbu mu di fa footballé moom kooku di Axel Disasi. Manchester United nag seen joueur bi ñuy wax voilà Benjamin Sesko dafa am blessure tey ji yeggalewul sax match bi match bi waaj a jeex ci la gaañu dal di génn voilà yeggalewul match ba moo tax United dafa mujjee sax jouer match bi ak li nga xam ne mooy 10 ndax xëy na booba fekk na ñoom def nañu seeni changement ba noppi voilà kooku nga xam ne moom la ñu wax voilà Benjamin Sesko dal di génn ca match ba kon noonu lañ dal di continuer jouer sans kooku di Sesko te mënuñu ko woon remplacer ci jamono boobu ndax boo fekk nañu def seeni changement ba noppi pourtant moom sax titulaireul de moom ci 58e minute la dugg ca match ba waaye daal mujjul ko woon yëgale ndax gaañu boo xam ne jot na ko am ci benn occasion boo xam ne moom ak góol bi rek la woon bu ñëwee ba jàkkaarle góol bi xàcc ba war a dóor bal bi ñu dal di koy taakale ki fa jaar mooy kooku ñuy wax Van de Ven wala dal di taakale ballon bi su ko defee nag ci kaw loola xam naa daal mu am daal lu mu def ci moom ba loola weesoo ci la ñu ko gis mu toog dematul fenn ba mu jéege ci la ko docteur yi dal di ñëw jël si ànd ak ñoom génn voilà kon noonu la yem ci match ba moom kooku ñu wax Benjamin Sesko ndax blessure bu grave la wala bu dul grave ki nga xam ne moo koy tàggat nag nee na xelam dalul benn yoon te fi la nii nag moom maanaam daal am na lu ko jaaxal lu jëm ci loolu maanaam daal li mu koy ndiru daal mooy xëy na blessure bu grave la mooy Amorim moo wax loolu mbir moomu danañu ko topp xam ana fan lay mujj buñ ci amee yeneen i xibaar dañ ci siwaat